Ousmane naa def. yaa ngi ci jàmm bu baax. ba nelaw nga bu baax rek. waaw sant alhamdulilah. waaw man de maa la soxla woon wóolu la bëgg saa am tuuti lu ma waxtaane ak yow ndax sa papa moom ku ne xam na jikkoom jaasi la kenn du ko jiitu fi mbaram te dafa tàng xol te ma lay xamal ne la borom kër bu ñëw ñàkku dara lii nattu la rek suñu borom moo la ko teg suñu borom bu la tegee nattu danga koy nangu soo ko nangoo te dëggal sa jaamu yàlla dina baax ndax àddina amul solo man dama laa bëgg dangaa sax si man danga maa jigéen te sa yaay damaa nekkoon ak moom nekkoon bu rafet bi ñu nekkee maag sa yaay mosuñoo wujje mosuñoo xiiroo mosuñoo ŋaayoo affaire wujj sax amu fi woon ay mag ak rakk lañ jàppante woon ba tey yow nga ñëw dindi woo ci loolu dara looy def danga may tàggu loo wax danga may looy def danga may yëgal kon ma lay wax ne la julli ci yàlla julli ci yonent bi gërëm sa ñaari waajur te xam ne lii ndogal la. tante dégg naa li nga wax bu baax waaw sama papa moom mag la te mag moom buur la xëy na yàlla dana def bés ñëw mu ànd ak man mbaam moom wekk na doom ja waaye bañu ko xëy na peut-être dafa bëgg ma raw ci doom yi rek moo tax muy doxalee ak man lenn li waaye tante tey bis bu sama yaay ñëwoon tey yow doo defaraat sa toogaay ndax fépp foo xam ni war na ma faa taxawu yaa ngi koy def kon tey soo taxawee fii di wax ak man lii dangaa baax rek waaye li ngay def ci lu baax ci man moo ko gën a piir sant naa la bu baax nag ndax jooyuma yaay te yow yaa tax kon tey wax dëgg yàlla lii nga def lu am solo la ci dund nit ki nga foog ni mi ngi dund lu metti nga woo ko di ko ci conseil dafa am solo waaye nag tante jàppal ni man lii suñ borom def ma amul lenn lu ci metti sama xol ndax dama koo gëm te am na ñoo xam ni nim leen bindee moo gën a doy waar fuuf te ñu ngi doxal te ñu ngi dund ak moom kon tey wax dëgg yàlla am naa contentement bu mag waaw maa lay sant bu baax. jarul nga may sant sama devoir la ndaxte danga maa ñëw def ma yaay xooloo bëtu danga doon wujjeeg sama yaay lu ma la tere nga bàyyi lu ma la digal nga def man daal dama lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram te suñu borom dem ba jëlee la ci lii te day dañ sax incha allah. waaw ana Aminata sama Amina yaa ngi koy dégg. waaw Amina day sànq la ñu ngi déggante par téléphone. jàpp xale bu baax nga xale bu la bëgg ku la yërëm ku ànd ak yow ci lépp ngir yàlla lii la dal bu mu tax mukk nga xàddi ko woon ko ginnaaw jàppale ko te yàlla tax. tant daal li may ñaan suñu borom léegi mooy. mu defal ma xéewal tey ba ma tax Amina ba indi ko fii ba mu jëlee la ci raxas wala ménage ak togg yi ngay def. amiin waaw loolu moom instant bi moom rek mooy sama mbébét te yàlla na ko yàlla def maa ngi ko koy ñaan. amiin yàlla mën na ko yàlla na ko kon maa ngi ci biir damaa bëgg a préparer dem marché. baax na tey sama tante xam naa kuy wër nit ku baax ba gis ko bi boo nga jàpp te xam ni nit ku baax la fi ma sama yaay waroon a taxawu fépp taxawu na ma ko te man na ko sëkk waaye yal na ma yàlla defal li ma mbébét ci sama xol de yàlla baax na. dégg Asu waaye Asu indi mu la maa xam indi. yow di jaay daa heure ndogu moom rek ndogu rek. waaye déedéet da nga war a sa tànk yow. toog rek ndogu moom waat naa ne su ma ko deful kenn du ko kii. waaye man lekk ko na. defal naa sama tànk ndox maa ngi ñëw.
baa yow. Ndiaye daal jaaxal na ma. ko xam ne heure ndogu moom bu gis lu ndogu rek. nga mel jaaxal na ma. Ousmane wàccal. wàccal rek. wàccal rek. moom tamit bu wàcc rek. wàccal bu wàcc. wàcc leen. wàcc leen. wàcc leen. wàccal rek. boo xam ne jom amu ci dara. nit koo xamante ni moom ndogu fas yéene waa jox ko jom da nga koy wut am na wax boo koy lekk sax xanaa bu yàggee moo war a am jom. waaw. bàyyi mburu yi moom maa ko jënd bàyyi ma séddale ko sama bopp man maa ko jënd sa yoon ñëw ci mburu yi bàyyi rek bàyyi dégg nga. maa ngi jéego. bàyyi dégg nga. bàyyi yow général ba café gi rek. bàyyi. baax na. bàyyi. ah yow asu kenn waxuloo déedéet waa asu yow li nga dégg yàq tey kii nekkul tubaab Europe la jógee ñu defal ko mu ñibbi Sénégal ah waaye déedéet mënut a perte fële nag ñëw fii di damu. Ndiaye. am. kon jot na de tante. jot na am fii bàyyil ma ko fii parce que kanam attan naa xiif bismillah ñekkal baay wax ji. nga Ndiaye waxuma. allahumma taqasamtu bi amantu ndogu jot na ci ndakaaru Ndiaye ak li ko wër. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. yaa ngi si jàmm. Ousmane. ci ma nekk si la nekk. yaa ngi fi jàmm. ça va. dama laa gëj a gis maa ngi fi. ma ne ko noo faal rek toog. ça va. ça va bien. ana Amina. mi ngi fa. mi ngi si jàmm. mi ngi si jàmm bu baax. ça va. waaw Amina moo la jox lii. ci Amina. Amina. mi ngi fa mi ngi jàmm merci beaucoup merci. merci beaucoup. merci beaucoup. ñu daal lekk rek. soo demee nii ma ko. ok na ko dégg incha allah maa la woo. ok. nii la Amina waay. na ko dégg incha allah. jërëjëf fu mu jëm yàlla na fa yiw yàlla jëm. tante. xool Amina. Amina leen ndeysaan. Amina. am lekkal ba suur lekkal ba suur. di set. tante. bismillah léegi wàññi ko bàyyi. Papa. amal lekk kenn du ko toroxal. papa sama kilifa nga te lekk amul solo lii da nga koy lekk rek. waaw lekkal bu ci wax. waaw Ndiaye taxawal bala muy takk sa kaw. xool ko rek. dagal. lekk bii baax na bii. waa Ndiaye yow doo bàyyi jàmbur bi yow yaa ko moom wala moom moo ko moom Ndiaye yow mii. papa. gis nga lii. lekk la rek. da nga koy lekk soo paree da ngay dem génn ji ko
ndax nga sañ koo wax. muy gëne yéen a kon papa nit ku góor ba ngoon nga yëkkati ndogu jox ko mu lekk loolu xamoo suñu borom ñaata la lay bindal ci tayaaba rawatina man mi nga xam ni sa doom laa pour man suñu wooree ba ngoon maag yow ndog jot war ngaa mën a yëkkati sa ndogu sa dog jox ma ko mu ndogu papa ak a yeex gis nga lii defoo ko te yàlla tax lii a tax nga def ko te kilifa ga tey nit mën laa war a woor ba ngoon nga yëkkati li nga war a ndogoo jox ko te yàlla tax ndax loolu tiyaaba bi ci am kenn xamul nu mu toll papa jërëjëf Ousmane foo jëm doo toog ndaw. ama doo ndaw waaw man wax ci yow da nga mer Ousmane da nga mer bu ma neexee yow daal sa àddina nii la yaay man maa ngi ci biir. jeer bi ndogoo baax na Amina daal moo bëgg lu neex Ousmane rek Ousmane ndaam la kii daa jar a defar di dem ba Europe perte xam naa la ngay dabu rek di perte Europe lu bëgg a dabu si waat fii